la disuluku. Xaali mon ami. Mais Xaali yow foo nekkoon sànq ba tey maa ngi lay xaar. Dama dem semgu. Isakan dulu. Ba wax nga dëgg de fan yi moom dafa tàng trop sax. La disuluku. Sepertinya demam. Waay Xaali man kay pare naa bu yàgg. yaa ni yaay sama entraîneur kay yaa ma waroon njëkk a pare. Dublo. Ok Xaali ñu dem. dégg naa ñu ne Boy Ndiago foofu lay entraîner. mais terrain bi kenn moomu ko ñëpp ko bokk. Pulo. Waa Jackson yow doo def ndànk dangay rey sa bopp. Pulo c'est Alaaji Mbuluxu. Alaaji sulu ko waɗi kade. Lan la defati mbaa jàmm la mbaa doorul nit. Le boxeur toj na bët bi. Toj bët. Mbaaru Boy Ndiago bi mu war a bëreel moo toj bët bi. Voilà c'est Boy Ndiago lui-même. Mahalla Alaaji sulu Njaay def bugg xaalis omu yiɗi xaalis. Xaalis jaral na ko bëreeg 10 gaynde tourné song 5 éléphants tourné yenu ci fukki ñaay ak juróom-ñetti sakal daw ak ñoom. Tu as raison Alaaji Mbuluxu il aime l'argent dafa bëgg xaalis. Mais maintenant on fait quoi Pulo? On fait quoi comme woni Holdum Jackson lui on fait quoi? Pulo arrête de faire l'idiot. Mbuluxu c'est notre ami. Ami basilan xam nga yow seytaane sa biir bu ngand bi. Gis nga Boy Ndiago boo ko jegee balaa di ko jàpp bu la rëkkee da ngay pàcc paraj. Pulo tu es un tapette toi. waa jërëjëf tapette la jërëjëf amul benn problème. Tapette moo gën dee ñu wax Pulo tapette la muy dund di nekk si wet jabaram moo gën ñu naan Pulo dee na dañ ko dóor mu dee. Attends je vais aller voir le chef de quartier. Lui il va m'aider espèce de tapette. xool ko ak gàttaay bii mu naan day daw. Boy Ndiago di ku moytuwul dina la tigi dege wala nga nekk dege mu def la tigi dege def la maafe defal la ngalax. am jëlal nangul fabal. La disuluku. Xaali qu'est-ce qu'il y a loo wax damay 100 000 wala damay kickboxing. Boy Ndiago. waa kii lu ko dal yow mu an ma ay Boy Ndiago man kooku dama ko faale man. hey. asalaamaaleykum Pulo. Pulo yow looy ree. aduna juróom-ñaar mag bu ñàkk fayda moo ci gën a bon. Alaaji Sulu Njaay yow kan moo patal sa buur bii nii keleng. sa yoon nekkul ci ku patal sama bët. jaay ma war ak suukar damay dem sama yoon. déggal yow it dangay ree. dama moom ree wala den maamu. yow sax duma wax ak yow am nga lu la doy de. lan moo ko doy waxa billaay Boy Ndiago maa kontaan ci moom lii de waa koy mbir la ko defaral. man duma sax wax ak maire yi seytaane yooyu. jaay ma war ak suukar waaye damay dem sama yoon. Alaaji Sulu koolal man tuddum eede. xoolal je m'en fous sama yoon nekku si. vraiment di war ak suukar dama yàkkamti. waa Alaaji Sulu yow moom naka ring deret de. lu la métti de tegu ñu la ko waaye di nga xam ne maa la gën a dëgër bopp. soo waxul suma tur nga jaar suma tur. billaay tey du la jaay war ak suukar. Pulo yow mag bu réew nga. yow xanaa nekkoo di jaay rek nit ñi di jënd. ak sa bopp bu ndaw bi. waaye dimbali mu laa la wax yow tamit sa bopp bu ngand bi. kool ko mu naan day ñàngal man dama faale sa ñàngal muus ñeew boobu nga yor. boy waal mu Boy Ndiago sax mu ñëw fii. mu ngi foofu taxaw si bopp koñ bi poto lampe bi mu ñëw fii. ana ki mu doon waxal. Alaaji Sulu kaay dama leen nag rek waaw ma Boy Ndiago waaw ma di arkaay kaay dama leen nag. asalaamaaleykum. maaleykum salaam soxna Ndumbe na mbaɗɗa na nga def. waa Pulo maa ngi fi sant bu baax. ana sa jëkkër Alaaji Sulu Njaay ancien combattant buri histoire matricule teg rek. ay Pulo bàyyi sama nijaay. du lii moo tax doo leen juboo. soxna Ndumbe xam nga li ma la wax sa jëkkër def bari histoire ak ngelam bu ngand boobu noonu. li may waxati moo ngi nii du yaa ngi tooñ. tooñu ma la de dëgg laa la wax. waa léegi waxal sax loo jënd mu jaay la. jëndu ma de kilo liibar ceeb rek laa bëgg nga jox ma. jox mooy lan. lebal ma ceeb Pulo sama nijaay dafa génn su ñëwee ci kanam rek ma indil la sa xaalis.
kalaatuma la jox maaro hande mi totta am maaro kalaatuma la jox ceeb tey yow sa jëkkër suma kaye bii moom moo ci ëpp bor ba pare nga ñëw fii naan jox mu tottam Pulo sama jëkkër lebu la ceeb de man maa la lekk te mu ngoone ma indil la sa xaalis kam naa ni yaa ma leb de waaye sa jëkkër mooy fayu te moom kam naa tiriyaa la Pulo man wax ji mënuma ko de danga may lebal wala lebaloo ma ceeb lebaluma la demal sa yoon lebaluma la da ngeen bugul yomb demal sa yoon xoolal doo ma ci xas de lebaloo ma daal te jël ma sa làmmiñ mu rëy boobu kan ngay wax làmmiñ bu rëy xanaa dangaa dof soxna nummi waaye yow dimbali ma yak sa boobu ndaw bi di mel ni xooxu sump soxna nummi kan ngay waxal bul dem sa jëkkër ak ngelam bu ngande boobu di mel ni konkorong buñ def kaas bàyyi leen leb yow sa jëkkër ay tiriyaa ngeen da ngeen di leb du ngeen fay seen gàttaay seen bopp yi rëy yi on ngarata mbaamu di dee de